Étoile pare nañu pare ngeen Youssou Ndour yegsi na waxtu day gàtt ñu jox leen musique pure et dure daal di fàttaliku waaye nag képp kuy sa taawu yaay yëkkati sa loxo ci kaw jërëjëfati waaye nag képp kuy tàcc yoxul ci kaw ñu dégg la waaye c'est parti dafa naa wurewa dem na gën waxi mag dem na nañ taali consommable sans danger ça c'est Youssou Ndour et le Super Étoile jërëjëfati faites de la musique c'est parti Super Étoile est-ce que pare ngeen Assane Thiam Talibé Cheikh est-ce que pare nga yegsil fii li nga bokk moom mooy tama de rumbat Assane gaa yaa ngi waxalal tama ji ma dégg waay tama nee na ngeen def tama nee na tey mu neex tama nee na fii baax na loolu mooy lan masa non man kenn du ma ñamal di ko dagg dang may ñamal continuer ko nga ni lan ak lan Super Étoile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Youssou Ndour. C'est parti.
sama waa ji kenn du la jamaane waay dina mu yendu ma yendu ko yendoo naane bonsoir ça va bien 1 2 3 4 ma càkk jaar ak na wu sa jaar ku ci nekk tëggoon del ba ko bawa Azizo Mbay dogo xam nga yoon we amu leen mu riir waay kuy sa maam ñu ne Bamba kuy sa baay Sëñ Seex Mbàkke ngay dee Fatma borom naas Aliou sa maam nga Tuuba ma se okas ba ci jaare nga daan jaay ba ngoon di ma lax diina yow kenn du la ñu jaajëfe galas sa nga bàkkee ma leen gënal kuy seen maam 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 suñu maam moo may am na yoon wey waay dina mu yendu ma yendoo naane loxo ca kaw celebration loxo ca kaw ma gis may juróom la soroon ya ca Tuuba doon ngay doon soroon ya may juróom la soroon ya ca Tuuba may juróom la ñu Sëriñ Tuuba di maamam dem di bu suuf mu des bu génnee xam borom soroon yàlla leen Sëriñ Tuuba fay ngeen fay seen i doom ba seen i doom yooyu fay seen yeneen i doom Sëriñ Tuuba laa may daan Sëriñ Tuuba laa ne amul borom soroon ya bay juróom la juróom la ñu soroon ya Je vous l'avais dit, il va encore chanter. Ça, c'est une sonde de les super étoiles. Samba yande nga no digi jona aturena idonu ma samba de wigelisna kon aturena idonu ma samba de wigelisna man suma dagul nga ñëw sa kër li la war mooy jéem a tere taabu ani ma faye taal jàng di wëndal bi kër yàggu laa tingi kenn du la fonto ku baax waaw man te ñàkk noor seede leen na bul tiit bul jàq yeneen gëj mi dem fonte ko di noor ku baax man te ñàkk noor seede leen na ku dem noo ma samba jëy gi gëlis na
dama leen koy jox ba pare. Ça va bien? Oui, bonne fête de la musique. Et je salue ici la présence de Mimi Touré. Mimi Touré, Premier ministre du Sénégal. Mané. Mané. Est-ce que pare ngeen pour ñu fanaan fii? Ouais, parce que noo leen ñu namee woon rek lu leen raw lañ leen namee. léegi nag dama bëggoon leen wax benn affaire bu leer nañu. te ma bëgg ñëpp a jàpp ci loxo yi jóg ci kaw. mooy lii bu amee tey c'est grâce à Orange qui a pensé à vous. ma bëgg nañu tàccu leen bu baax a baax a baax a baax a baax. voilà. man société boo xam ne dafay liggéey rek di delloowaat xaalis bi ci Sénégalais yi rek man d'accord naa ak yow. mooy li lay intéressé. donc waaw loolu moo may intéressé kon nag Orange moo waral lii moo ne dafa xam ne que diggante Youssou Ndour ak fans yi léegi rendez-vous yi dafay xaw a jafe mu xool fête de la musique mu ne dina ñëw accompagner les fans ñu ñëw en présence fii et à travers le monde par la télévision Futurs Médias ne leen da leen koy jox man tamit ma kontaan ci trop. léegi groupe yi fi jaar yëpp maa ngi leen di remercier ndax je pense que c'était un plateau bu am solo léegi nag li ci des wax dootul am. musique lépp loo leen soxla tey boo leen ma ko laajul baalu ma leen ko. kon nag nee nga kon nag fii nga dee ndax lii dina la ko laaj est-ce que di ngeen ko ko laaj. c'est parti. ñu dem loxo yi.
Est-ce que vous êtes là? Ça c'est une nouvelle spirituelle. Plus de 30 ans de carrière. L'expérience. Mani, comment que ça y a eu au quotidien de dégueulasse? Allez, c'est parti. Tiens. Laurie. VIP. VIP. Est-ce que vous êtes là?
Because what you keep inside should be brought out. If it is gone, we should cover ourselves. This is easily intentional. If the child is upcoming, we should find a way to heal the man. We never see people that can be seen. It's the winds of clouds. We are cross the sea. Don't walk away from me. If you do it, anybody. No one else to blame for me. Don't walk away. Hey, tumakas away! Medyo sa loob! Gusto mo sayay! Medyo sa loob! Tumulili na! Medyo sa loob! Tumutulaman! Medyo sa loob! Sino mo sumay? Nasabi rin! Napagpit! Nalalaman! Siya lang at ikaw! Gusto hindi! Ikaw na hindi! Pindil lang kasi! Lagi! Pwede! Must survive. The people deep inside. Confrontation and tonight. I'm just thinking the one thing why. Why don't we talk about it? Why does it so scare us? We only to be survived. Come on now, we must change. Don't walk away from me. If you do it painfully, no one else to blame for me. Don't walk away. Don't walk away from me. If you do it painfully, no one else to blame for me. Don't walk away. C'est ça. Et vous êtes fatigué? Est-ce que vous êtes encore là? Kuy sa xaritu yaay balancé sa loxo ma xool. Wala kuy sa xaritu papa yóbbu ci kaw ma dégg. Ak loxo yi. Est-ce que vous êtes toujours là? We get way today. We get way today. No, no, la again.
Babacar Sy ku sopp Serigne Babacar tàcc sa loxo maa ngi sopp maam Abdou tàcc sa loxo lii gisu nga ni kuy sa seex Alaaji Malick Sy mooy sa seex Bakare Karama aram loo mbëtaam di wax bañ penda faal hey ku sopp Serigne Babacar yëkkatil pharmacie suuf si asamaan si sotti si def si ku koy Serigne Babacar Sy bay Bakare Karama aram loo maa kumba caam di nga doon bokk ba ñi da nga fekk ñu jëna bañ jëna ba jëna ñu penda xar yàlla ko ku tàcc loxo yéen a ngi gis seen maam Maodo yombal xëy loxo ca kaw sëñ Babacar jar na lii tàcc leen di ñooy tax kuy sa seex ma ne Baay Laay mooy sa seex lam si laay hey laay Seydina laay Isra laay Ousseynou laay Isra laay hey ku si sopp Baay Laay yëkkati sa loxo ci kaw amul kii waaye muridu laay waaye muridu laay dëgg la Baay Faal yaani Baay Faal yaani hey ku sopp Serigne Bamba yëkkati sa loxo ci kaw hey Bamba jar na ko su jaajëful su jaajëf Bamba jar na ko ani waa kër Maam Cheikh Bamba jar na ko hey ku si sopp Sëñ Saliou sa loxo voilà léegi nag ñu terminer morceau bi dama koy way après ngeen koy mu soog a jeex morceau bi ñu def c'est très simple. Muridu laay Baay Faal la ilaha illallah Cheikh Ahmadou Bamba la ilaha illallah anoy ani Mourisi la ilaha illallah. Yes sir. ça c'est Youssou Ndour et les Super-Étoiles consommables sans danger plus de 30 ans de carrière l'expérience fait la différence waa ma ni vous êtes fatigué sonn leen ku tàcc sa loxo yàlla na nga bari alal yàlla na ngeen bari alal waaye ku gën a tàccuwaat yàlla nga ëpp leen xale bu jigéen bu sëyegul tàcc yàlla nga tàcc waay xale bu góor bu tàcc sa loxo yàlla nga am 15 jabar waay ah yéen ma ñëw ñëw aram jaal yaa si ñëw bi ko ko ñëw bi uru be jaay saa el be jaay jaalo
C'est beau. Gagné. Voici sous le super étoile, consommable sans danger. Où sont les Tchoukoulos?
téléphone ou non? ah lii dama dégg. Non. Il faut que voilà mu ànd. loxo ca kaw ma gis ay on y va ñu xool. Youssou yéen a ngi may teg gàcce nag léegi yëkkatiwaat li ayca on y va cette fois. xam nga ni Ndakaaru neex na. bilaay ni Ndakaaru xam nga ni Ndakaaru neex na. bilaay ni Ndakaaru xam nga ni Ndakaaru neex na.
soirée à Dakar et partout d'ailleurs parce que fête de la musique la ñuy wax Mbaye morceau bi nag maa ngi koy may Orange encore une fois comme li ma waxoon début bi c'est une équipe qui gagne qui a envie et qui vous offre des grands événements. Ça c'est Orange. Ça c'est Orange et je voulais aussi féliciter Eric Senghor et féliciter toute l'équipe aussi avec Koulim Dioubay équipe Orange yëpp ñu ngi leen di remercier di leen may morceau bi nag moom xam nga c'est quand même je dois vous le dire je suis agréablement surpris de ni ngeen accueillir morceau bi muy souvenir. Oh. Et bu ngeen si kontaanee yuuxu leen ci kaw ñu dégg leen. J'ai rencontré tellement de gens qui m'ont parlé de l'histoire, de leur histoire avec cette chanson. Cette chanson qui raconte une histoire avec une petite fille. Et je suis très content de jouer cela aujourd'hui et de dédier spécialement cette chanson à tous les enfants qui sont en train de terminer l'école et qui passent très bien à la classe supérieure. Souvenir pour les enfants, souvenir pour tout le monde, souvenir pour Orange. Est-ce que vous êtes là? Souvenir